Alhamdoulilah TV. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. salaamaaleykum mbokku internet yi ñuy seetaan tey ñu ngi dalal Serigne Babacar Diop dëkk fii ci rond-point Case bu Parcelles cité Amo 2 ci seen chaîne Alhamdoulilah TV Serigne Babacar ñu ngi lay bàyyi nga nuyoog internet yi ñuy seetaan. aouzu billahi samil alim mina sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa salim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yow xawli di leen fay yéen waa Alhamdoulilah TV di leen wax ahlan wa sahlan. Serigne bi tey dañu ñëw découvrir sa produit yi nga fiy jaay li si njëkk mooy huile seytaane bi nga xamante ne kenn dootu leen ko présenté dañu bëggoon xam lan mooy njëriñam. waaw huile bi moom dafa nekk lu noppale loo xam ne au lieu nit ki di sangu ay saafara wala di suuru moom dañ ko liggéey mu nekk lu am solo loo xam ne nit ki su fekkee ne mbiru seytaane daf ko sonal wala mbiru rab wala mbiru cat wala liggéey sax yooyu yëpp képp ko xam ne dal na la huile bi daf koy dindi bu ko defee bëri na ñoo xam ne dañu am gàllankoor ci seytaan mooy li ñuy tawat day bëri li ñuy jaaxle day bëri li ñuy am gàllankoor dafay bëri bu ko defee huile bi bu ñu ko amee di ko jëfandikoo dafay dindi su dee itam jigéen joo xam ne dafa tëju ci wàllu wërsëg wala wàllu am ku mu bëgganteel wala wàllu yu mel noonu huile bi daf koy dindi bu dee cat nga xam ne nit ki lu mu yaakaar mu tas lu mu dugg mu yàqu lu mu yor mu seey ci loxoom lu mu tàmbali du àgg huile bi daf koy dindi incha allah. léegi bu ñu jógee ci question boobu dañ lay laaj rek huile bi lan lay dindi boo ko utiliser lan lay dindi. waaw huile bi moom lépp loo xam ne dafa nekk ci nit ki di ko yàqal te warul nekk ci yaramam lu mu ci mën doon moo xam liggéey lañ la def moo xam ngelaw seytaane buy dox ci yaram nit ki ndax am na ñoo xamante ne ngelaw day dox seen yaram bu ko defee seen yaram fu mu toll day raf wala seen fit fu mu toll di dem wala ñu maanaam ngelaw seytaane nekk ci ñoom ba nga xam ne du ñu nekk à l'aise fu ñu toll seen xel feneen lay nekk waaw fu ñu toll seen fit day dem ñuy jaxasoo waaye lii nii moom mu koy dindi moo xam cat la moo xam liggéey la moo xam rab la moo xam seytaane la. bu ñu jógee ci question boobu dañ lay laaj ban heure lañ ko war a utiliser maanaam ban heure nga ko war a itteewoo pour jëfandikoo ko. waaw bii moom nit ki bu koy utiliser dafay bàyyi ba guddi nga xam ne léegi tëdd rek moo des léegi mu jël ci huile bi def ci loxoom def ci ndox raay ci yaram bi yëpp mën a tàmbalee ci kanam ak ci boppam wàcc ba suuf tànkam noonu la koy utiliser incha allah. léegi suñu jógee ci huile bi nga xamante ne mooy huile seytaane dañuy jaar ci bi nga xamante ne nii mooy peau en rouge bi ñu teg fii ñu soxla ko lool mu nekk resserre vagin. léegi dañoo gis ne xale yu jigéen yu bari wala jigéen yu bari dañuy yaatu maanaam ubbeeku léegi dañ lay laaj te question bi lu waral jigéen di ubbeeku wala jigéen di yaatu. waaw resserre vagin moom mu ngi nii jigéen ñi laaj nañ ma ko ba tàyyi ñu liggéey leen ko mu nekk lu am solo ndax jigéen ñi lii leen di ubbi du ñëpp am na si ñoo xam ne ñoom dañu yem ci benn góor loolu dina gaaw ubbi jigéen ak tam sëy bu bëri dafay ubbi jigéen ak der boo xam ne ni dafa oyof am na xam seen der dafa oyof maanaam dañuy ubbee ko mën na leen yomb ñett yooyu mooy ubbi jigéen bu ko defee li nga xam ne moom mooy resserre vagin bii lu ci baax la dafay ànd ak nag sunguf boo xam ne ni ko tam daf koy suuroo bu ko defee day utiliser kii bi pommade bi di suuroo sunguf bi su fekkee dafa bëgg a xat daf koy delloo comme xale incha allah. waaw si question boobu lañ doon bëgg ñu wax parce que dañ la bëggoon laaj naka lañ ko war a utiliser. waaw bu dee jigéen daf koy utiliser. daf koy def ci frigo bàyyi ba guddi mu daal ci dindi def ko comme suppositoire def ko ci kanamam
bu ko defee su ko defee ci kanamam su paree daal di laaboo ndox mu sedd door a tëdd su xëyee lii lay suuroo sunguf bi lay suuroo bu guddee mu utiliser recherche-vagin bi bu ko dee def rek dana delluwaat xat ba pare day tax kanamam day am kii maanaam day kii daal maanaam day neex. dafay am beneen xet. waaw dafa am sax góor ñoo xam ne maanaam bu fekkee ne nit ki am na jigéen bi am na produit di ko utiliser sa jëkkër day xër ci yow. d'accord day xër ci yow maanaam da ngay am bànneex boo xam ne du yem ak bi nga amoon waaw da ngay gën a mën a da ngay gën a kii saf booy utiliser li léegi bu ñu jógee ci question boobu dañ lay laaj ci ban heure lañ ko war a utiliser. waaw guddi ba guddi la ko nit ki di utiliser ku jigéen ki guddi lay utiliser cuuraay bi sunguf bi kii pommade bi suuroo bëccëg bi cuuraay bi utiliser lii guddi suuroo cuuraay bi bëccëg. léegi bu ñu jógee ci recherche-vagin bi dañuy dem ci huile Kigelia bi nga xamante ne nii tamit internet yu bari dañu koy laaj ndax efficacité bi léegi dañ lay laaj lan mooy njëriñu Kigelia. waaw Kigelia moom fii lay sax ci dëkk bi fii lay sax ci dëkk bi am na tam ci yeneen dëkk yi moom bokk na ci li nga xam ne dafa gaaw ci rëyal moo xam taat la wala ween nit ki bu fekkee dafa am bëgg am forme bu rafet li huile bi 100% naturel la gàncax la fii la saxee ci dëkk bi fi lañ ko liggéey itam bu jigéen ki su ko dee diw ci weenam wala mu koy diw ci taatam bëgg mu rëy daf koy yokk ba pare day tax da koy fermer maanaam da koy raffermir waaw baat boobu laa doon wër sax waaw daf koy raffermir moom huile baa ngi nii huile Kigelia la waaw. léegi naka lañ koy utiliser pour ñi ko soxla. waaw ñi ko soxla moom dañuy def mën na ko utiliser 3 fois par jour waaw même aussi baax na aussi ci rew jigéen ñu bëri dañu am rew sonal leen moom huile bi baax na ci waaw. mais est-ce que ñëpp mën nañ ko jël maanaam mag kese mën na ko jël wala dañ ko defar pour mag ak xale yëpp. waaw huile Kigelia moom en général dafa am yoo xam ne mag moo koy gën a soxla lu mel ni rew mag lay dal lu mel ni bëgg am forme bu rafet mag moo ko soxla xale soxla ko waaw mag moom bu ñu ko waxee mooy koo xam ne ëppal na 20 ans quoi waaw. huile massage bi bu ñu duggee ci huile Kigelia bi dañuy jàll ci huile massage bi. moom tamit kenn dootu leen ko présenté léegi sëñ bi dañ la doon laaj lan mooy njëriñu huile massage bi. waaw huile de massage xam nga dafa bokk ci yi nga xamante ne day jox nit ki énergie sexuelle moo xam ci góor la wala ci jigéen parce que dafa ànd ak eucalyptus moom la ñuy xottu butéel garab boobu ñu xottu butéel ak loolu di menthol yooyu yëpp. nekk ay produits yoo xam ne dafa baax ci soulager nit ki ci fatigue baax ci stress parce que fi ne nit ki su liggéey tey ba samedi ba vendredi mu sangu ba set diwoo ko bëgg léegi divertir bëgg stress yi dañ ci boppam ak fatiguement bi mu sonnoon ak problème yooyu boo amee huile bi jëfandikoo ko dafay waral day soulager wu dana nelaw bu baax sans stress day tax lépp loo xam ne dafa nekk ci boppam loo xam ne ay xalaat la yoo xam ne ay pensées yu négatif la daf ko fay jëlee parce que huile de massage loolu mooy njariñ bi en même temps aussi am na ñoo xam ne lubrifiant la tam boo xam ne dana yombalal nit ki buy sëy mën ko utiliser pour mu nekk lubrifiant ci kanamam ndax am na jigéen ñu bëri ñoo xam ne gaawuñu excité wu en même temps aussi dana faciliter ku góor ki tam su ko utiliser day tax mu am maanaam envie sëy waaw daf koy soulager daal daf koy soulager. léegi bu ñu jógee foofu dañ lay laaj naka lañu koy jëlee naka lañ koy utiliser. waaw moom nit ki mën na dem bu war préparer bu war a sëy wala préparer war a noppaliku fekk sangu na ba set mu diw ko ci yaramam yëpp mën na ko diw tam ci awraam comme ku jigéen tam mën na ko utiliser comme lubrifiant waaw. léegi sëñ bi bu ñu jógee ci loolu dañ lay laaj ba xam huile massage bi baax na pour célibataire wala pour couple kese moo tax ñu defar ko. waaw huile bi baax na tam ci célibataire parce que day dindi fatigue day dindi stress day soulager nit ki dafay tax ay xalaatam dafay gën a xóot gën a yaatu moom daal lu am solo la.
macha allah tontu yi leer na. ginnaaw bu ñu leen présenté seen produit ak sëñ Babacar Diop mi nekk ci case bi ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen émission incha allah rabbi sëñ bi ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo mbokk internet yi. jërëjëf waa Alhamdulilah TV ci dalal bi nga ñu dalal di ñaan yàlla ñu defar ko ci yeneen jotaay seen chaîne bii di Alhamdulilah TV yàlla na gën a jëm ci kanam incha allah. Alhamdoulilah TV. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.